teraanga nit du ko nëbb ndax bu doon dañu koy nëbb ñu bari duñu wuti ñu bari duñu am jom ñu bari duñu sonn parce que bu doon lu waay am nëbb ko kon mën ngaa reeree cereek meew ba pare boo génnee géex ganaar mbala nga lekk soom bi boo génnee géex dibi mais nit day jaayu nit day wanewu nit day tiitaru nit day fëgg dënnam loolu nag ku nangoo liggéey ku set ci boppam ku wóolu boppam rekk a ko man Amina bu ko dagg il faut que ma dagg ko parce que xam naa ne da ngeen ma namm mais maa leen raw mais sama jëkkër moom comme Mario day dóoree dóor yi metti na ko mais sama jëkkër tamit xam nga dafa xaw a far ci côté góor ñi nee na ma mais ndaxte lan la def ma ne ko ndaxte mii deful dara réclamé wul ay dóor c'est que nag ci dóor yi la jàppandu mais dafa réclamé mooy dafa nopp jëkkëram bëgg jëkkëram jege ko taf ko ci dënnam naan ko waay borom ñuulaayu kaaba bi waa ndaxte yaa rafet yaa dàq xale yépp génn naan sama jabar comme ñaar fukki tàngal dërëm loolu lu ko dàq amul gis nga loolu góor gu ko ci war a wax sa jabar waxoo ko ci jigéen ennemi la lay def jigéen boo ko apprécié wul dalay def noonu li tax bu ngeen wàccee fekk seen jabar yi kanam gi di sens naan nii mais yow lan la ku la tooñ fekk na li nga ko war a jox nga ko joxul jigéen lu manqué mu mer ko jigéen bu toggee te apprécié woo ko ne ko yii ma chérie añ bi neex na sax day boo ko waxul day mer xam nga jigéen boo toogee ak sa ay xarit te jékki-jékki woo daal ne jeeg bi la sama jabar may toppatoo yooyu tamit loolu jigéen da koo bëgg góor ñi bu leen bàyyi jigéen ñi kese jonge yéen tamit jonge leen mel ni Malick Naar Fall Njaga Yaara moom loo wax mu ne cum maa la nopp bu nit ñi xamoon fi nga may yóbbu dee leen def yooyu xam nga dee leen def yooyu yërëm leen jigéen ñi ngir yàlla ki bàyyi farantu ak ni farantu neexee ki bàyyi taxawaalu ak xale yi ni ñu bëggee génn dem boîte taxawaalu buñ ko waxee du sàcc caga bandi déedéet dem boîte xappi nga ñëw góor takk la tënk la kon nag ki nga xam ne yaa ko dugal ci sa kër tënk ko dee leen ko apprécier dee leen ko jege lu ngeen am may ko surtout dee leen may seen jabar yi xaalis ku ci bàyyiwul am xaalis denc ko sa compte wala nekk sàmba àllar ku ne nga jox ko di nga am jabar mu woo càmmiñam mu koy defal te gis nga sa jabar bu dëkkee ñaan rek dana def leneen bu gëmul yàlla dee leen teral seen jabar yi fexe leen seen jabar yi bañ a namm dara ci àddina gàcce mënta weesu nit ñi am lépp sa jabar amul fekk na nga mën ko te defoo ko na xale yu góor yëpp mel ne Malick Naar macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat moom xam nga lu may jooy ci moom day waar mais du doxaan du la fen lu mu am may la man mi sëy ak moom lii laa xam ci moom sama góor gi yàlla ñaanal leen ma ku ma ci bëgg yàlla na ma yàlla bàyyeeg Malick Fall Naar barke Sëriñ Tuubaa léegi ne may coupé live bi ndax daf may dóor moom Mario laa am noonu ci mbedd mi ndaxte courage sénégalais yi ndaxte xale la jigéen la jàppale leen ko ci liggéeyam pour l'instant loolu la gën soxla xale bu baax la man dama ko apprécier ba pare elle parle très bien parce que nee nañ ko est-ce que da ngay def promotion lan moo tax nga wax ci Mario mu ne leen bunt bu ubbeekoo bala ngaa jàll ci beneen bunt boobu da nga koo war a tëj ba pare doog a wax beneen wax loolu moom tënk na lépp kon xale bi yàlla na yàlla sàmm la yeggali la sa carrière ci barki Seydouna Mohamed sénégalais yi jàppale leen ko mën ngeen ko jàppale ndax yéen ku ngeen bëgg a aj ko waaye ku ngeen bëgg a ajji ko ci diggante ma ak Sonko laa xam ne sénégalais ku mu bëgg a fal ku mu bëgg a folli kon jàppale leen ndaxte ak i moroomam ñoom jëy laa ñoom xale yi yëpp xam man moom yaa ma gën a xam seer laa dama déconnecté yu bari duma ko xam mais daal sama doom yi sama rakk yi yéen ñëpp maa ngi leen di fóon di leen jox rendez-vous inchallah jeudi chaque jeudi dinaa def benn 30 minutes pour jàppale jigéen ñi naka la jigéen di def ba góor gën ko nopp te du dem ci sëriñ xam nga sëriñ ñi ko gëm du ma ne amul man gëwuma ko wala awma jotam boog laay wax parce que boo nee gëmoo ko souvent nga tiit rek naan ñi ngi waaj a yëngal sama sëy xaaral ma wut ku mën après dangay fàtte parce que amoo jotam xamoo ko du sa habitude man noonu laa mel waaye ñi nga xamante ne gëm nañ ko tamit mën nañ ci dem mais dafa am loo xamante ne ku ko amul am sëriñ sa sëy du neex mi ngi mel ne ngay bëre takk ñaar fukki téere ki gën a mën ngemb la nga yegg ne yàcc ciy loxo boo bëreeg liiru jaan sax mu daan la nit dangay jëmbat sa bopp dangay suuxat sa bopp dangay taf sa jëkkër ci sa xol di ko toppatoo jàppee ko comme sa liir bu ndaw après sa jëkkër dalay nopp jeudi prochain dinañ ci gën a développer incha allah je vous aime love you na kër yi xonq bala maa coupé na gën a xonq na gën a rouge acca na kër yi vérité absolue kontaan naa ay Amina bu ko dagg
mais dinaa ñëwaat jeudi pour jigéen ñi rek ak góor ñi tamit dinañ leen jox ay conseils naka ngeen mën def ba du ngeen liggéey seen jabar yi xam nga góor ñi jaaxle nañ seen kër yi bay liggéey seen jabar yi def leen kër yu baree bari ma coupé waale ko ndax man dama bëgg ay kër waaw man dama bëgg kër merci beaucoup Amina lii baax na ci wax ji am na chance Fatima fóon naa la ban heure 17h Amérique mooy ban heure Sénégal xool leen 17h Amérique dinaa leen jox heure yeeg yëpp dinaa def léegi benn vidéo dugal ko ci sama compte pour ngeen di déglu gis nga déglu live yi neex na mais dee leen déglu live yu leen amal njariñ live yoo xam ne dina tax sa sëy neex sa jëkkër topp la comme dof gis nga man ku ma nopp daf may topp barke Seydunaa Muhammad dew ma ci benn sëriñ tuwuma benn góor ak yàlla bu ma gisanteeg yonent bu tedd bi ndax nee nañ gàllaaj ku ko miim mu toj xam nga lu tax nit ñi di ma nopp sama jëkkër man ku ma ci nopp boo alxayri ba jubee danga ma topp comme mar day taali xam nga lu tax dama lay def comme ba nga juddoo ni la sa yaay doon def barke Sëriñ Touba lingette laa lay jëndal di la toppatoo sa lépp laay am accès sa lépp léegi nag incha allah yéen ñi nga xam ne ay noon ngeen xam naa dina am partie yu ngeen dagg dugal ko pour roube mais loolu teewul ñu war a wax ak ñi nga xam ne bëgg nañoo déglu kon je vous aime love you